officiel ndax ñi ngi ŋàññi lu tax ñu ciy boole ay anciens détenus ak Clédor ak yu ni mel. waaw tout d'abord ñuy féliciter nguur gi ci dogal boobu nga xamante bi jël nañ ko parce que nit ñi dem nañ ci jamono ji nga xam ne bi romb nañ ko ba gis ni justice ñu bari taxaw nañ wax ni jafe-jafe am na ci li nga xamante ni mooy wàllu justice ba mujj gi sax ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw ci plateau yi di expliquer finalement dañuy réer parce que la ñuy wax ak ñun li ñuy gis ci penc mi day mel ni guddi ak bëccëg. dëgg la te ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo ko xam léeg-léeg sax ñoom dañuy jaaxle ci lan moo tax mbir yi lii di doxee nii di doxee ne parce que justice dafa nekk loo xam ni son bu bu fekkente ni bi jaar na fi mu war a jaar rek ay fee lay àtte waaye du ne Assane Mesere tey moo ñëw wala suba ñu ne diw moo ñëw wala suba ñu ne diw moo ñëw xàmmewut kii ñëw kan la ay fee lay àtte li mu def lan la loolu la ñuy jël teg ko ci table bi ngir càmbar ko waaye dañoo dem ba gisoon ni justice boo xam ni dafa mel ni dafa xàmme ñii ñëw ñii ñooy ñan waaw ak kii mooy kan kii mooy kan ban parti la bokk dafa mel ni dañ ko gisoon yu mel noonu ci wàllu justice bi yooyu nag fu mu amee rek mooy ab porox ndoll am na fu fa loxo politique duggee te loxo politique war sa dugg ci li nga xam ne mooy mbir mi leneen li ñuy wax ñii ñaaw lu ne lu tax ñi ñu jàppoon ñu dugal kay ñooñu bokk nañ ci ñi nga xamante ni bii tey ñoo la gën a mën a wax coppiku gu bari ci wàllu ñoom ñoo dund injustice waaw parce que ñoo ko dund parce que ñeneen ñi dañuy théorie rek lu ñu leen jàngal la wala lu ñu leen wax waaye ki ko dund xam yëf yi ni mu demee kooku day am légitimité ngir mën a wax ci li nga xam ni mooy yëf yi dëggantaan kon moo tax ñiy wax loolu dañuy wax rek c'est parce que ay politiciens lañ di làqatu ci yenn yi ngir waxee nenn ni mais defe naa ni am na ñoo xamante ni bii tey son bu dañ leen a war a jël jiital leen ci sax parce que ñoom ñu wax dëggantaan li nga xam ne dund nañ ko parce que am na réew yoo xamante ni bii son bu pour nga mën a nekk lenn li sax comme lu ci mel ni ay Japon nga xamante ni pour nga nekk juge li nga xamante ni bii tey bu fekkente ni da nga tànn ci affaire kii ak criminal yi ak affaire yooyu il faut que ñu tëj la ba pare nga jaar ko mu nekk benn saa waaw ñu tëj la nga xam li fi ne nga xam la fa ne pour soog a génn boo génnee balaa ngay tëj nit di nga ko seetaanal ko xam ndax kii wax dëgg fa yàlla yayoo na pour nga dugal ko ci kaso bi wala yayoo pour nga dugal ko ci kaso bi mais pareen saa yi da ngay gis ni am na lu bari yoo xamante ni bi gisoon nañ ko mu xew buñ demee ba kaso bi ñu tëj fa loo xamante ni bi kiiwu loolu la loo xamante ni plus de nangami nit ñu tëj plus de 5000 personnes xam nga yoo xam ni nga xamante ni bi buñ lay expliquer ni ñuy dundee nga xam ni am na loo xamante ni bi wax dëgg fa yàlla nekkul loo xamante ni bi lu jaadu la ba tax na kon ñooñu di wax xamuñu parce que dafa am yu bari yoo xamante ni bi tey ña ko mën a wax mooy ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci kaso yi war ñu jaar ci kasook yooyu war nañ génn wax seen kii ak coono yi nga xam ne ñoom lañ ciy daj ay détenus war nañ sax demander ay questions ay yenn détenus yi nga xamante ni bi tey ñu ngi foofu yàgg fa def fa kii am ba léegi kenn saytoogu leen xamuñu ci li ñu nekk ak yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ni bi tey man jàpp naa ni gars yi buñ ñëwee dinañ ko bëcc ci taabal ji te buñ ñëwee wax ci defe naa ni bu ñu defee li nga xamante ni moom lañ ci war a def bu ñu ko rendre askan wi mën nañ cee gis seen bopp parce que justice bi dafa dem ba réew mi dafa mel ni boo amul doole mënatoo cee gis sa bopp ki ëpp doole moom moo ciy gën a gis boppam ki la gën a ëpp koom am fu muy jaar yow boo néewee doole ñu mën laa mbankaan nasaxal la te am réew mënut a dox lu dul yoon daf fay am loolu moo taxoon Serigne Cheikh Tidiane Sy daal di wax ne réew mu amul justice nuñ fay dëkkee wallahi parce que kenn mënu faa dëkk réew mu la gën a tegu ci yoon gën laa dox moo la gën a tegu ci yoon parce que yoon moom mooy yoon mooy doxal lépp bu réew mi tegu même réew mu tàkk sax injustice moo ko taal injustice a ko taal réew moo gis mu am ay jafe-jafe xoolal justice ba am na problème dëgg la pourtant